simila journaliste yi day solu nanu lool les fa yéene kaa ne gis nga liberté de la presse ko gaay journaliste yi moom seen bopp waaw Sénégal day daal dinay dellu ginnaaw de dama ne la dellu na ginnaaw ñaar fukki place ak ñeent laa la wax la ilaha illallah alerte yéene kaa ne marche en arrière gu rëy goo xam ni la ñu def jéego boo xam ni ginnaaw la Sénégal dellu na ginnaaw critique yéene kaa ne dëgg la dama ne la quatrième pouvoir ba day kat appui la def lii bu doon lamb la dañ naan daanu na dañ naan presse bi daanu na diggante nag ndóol niveau yu wàcc wàllum baana ji lée informel gi waaw waaye tamit ñàkk publicité réew mi quotidien ne xanaa xamoo ne at yi gën a doy waar bi gën a mit lool ci presse Sénégal day lañ nekk ni lée yéene kaa gi ne boo leen bëggee dégg dëgg non presse bi kay daa dee presse normale bi la ñu wax de mort de la presse normale te nag événement yu mujj yi lée ci audio Adji Sarr yi ngay xam ne presse nationale ba day daal dinañuy démissionné dama ne la borom mbele yi les grands digal comme niñ leen xamee waaw waxuñ ci dara te nag nekkewuñ fi dara lu dul yàq deru opposition bi rek yàq deru opposition bi kese waaye ana ñan lañ tuddee woon journaliste yu mag yee ca 2000 ana ñooñee nga xam ne bi Abdoulaye Wade defee kon alternance ba daaw ñu hésité de mbiliñ mbacc ñu songo Abdoulaye Wade laa lay wax nii ak nguuram ga ana journaliste yooyee ñu tuddee woon les grands journalistes ñoom ñooñee ñëpp daanaka dee nañu wala sax ñu suul leen yéeni kaay gi ne boo leen bëggee dégg kay presse Sénégal bi lée dee na léegi kay leen na ci des sañse dem ca rob ga rek solo rek dem ca dëj ba jaale ji loolu doo nga ci des yow ca jamono joojee nga xam ne journaliste yi léegi kenn xàmmeetu leen waaw 24 heures yéene kaay nee na Macky Sall day ma ngay dànkaafu nag Ousmane Sonko mi lée ak Barthélémy Dias waaw ci nan la maire yi kon war a doxee waaye tamit ñi nga xam ne dañ leen di jël ñuy liggéey ca maire yi recrutement yi Walfadjri ak Tribune yéene kaay ne Macky Sall kay Barthélémy Dias lay menacé laa la wax ci capitaine Touré ak Guy Marius Sagna mi nga xam ne kon maire de Dakar jël na leen ngir ñuy liggéey président Macky Sall ne un maire ne peut pas faire ce qu'il veut dama ne la maire mënu fee nekk rek di def loo xam ne kon da koo neex bépp recrutement boo xam ne day daa safaanoo ak organigramme bi lée waaw du jàll daa nul Macky Sall yamu ca de ci les écoles yéene kaay waaw nee na bépp maire boo xam ne kon maanaam da ngaa def lu deful mais dañ lay dàq démis de tes fonctions révoqué la way samba yéene kaay gi ne Macky Sall day yat wala génnee de ba nuppi rek di xupp waaw ci lu jëm ci wàllum poste gi lée yorinug maire yi def lu la neex ci réseaux sociaux yi parce que Macky Sall nee na lu tolloog ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ay quotidien 456 ci réew mu ndaw mu ni mel loolee am ba ca xoola c'est de l'anarchie Macky Sall ne réseaux sociaux yi lée cancer la mujj nekk laa la wax ci société moderne yi te loolee nag danañu ko dakkal ci nii wala ci nele moom Macky Sall yemu ca ndaxte nee na ab maire warul lu la neex nga def boo respecté wul loi bi lée dañ lay dàq jëlee la fa laa la wax way samba yow ci jamono joo xam ni kon Macky Sall ngay waxtaanee wàllum valeur yorin gu baax ji koy rafet waaw direct news nee na maire yeewee askan wi nga xam ne nag Macky Sall kon mi ngi leen di ronk rek yooyee est-ce que doxalinam yii mën na koo jural dara la ko mënul jural yéeni kaay Pape Diogaye Faye bi ne yow ñu fal la ci élection maire yi 23 janvier 2022 ci liste opposition bi lée am na ci fukk daanaka ci ay maire yoo xam ne fekk nañ président Macky Sall waaye est-ce que maire yooyee di dem noonu askan wa danañ leen topp transfert automatique de voix mukk te gis nga audience yi nga xam ne moom la Macky Sall kon di jox nag maire yooyee du jur dara biir APR lu dul mer loolee day merloo waa APR laa la wax ay maire APR yoo xam ne 2014 ba léegi nii ñi ngi daw ci ay ginnaaw yu audience ngir Macky Sall recevoir leen te mënuñoo gis Macky waaye Macky Sall day lu yàggul dara war na cee jàngee lu bari lu mel ni dem si yàlla jibali ka ak Idrissa Seck mi lée waaye seen transhumance gi juróolu leen tous parce que jiboo ko ba muy dem ca Abdou Diouf wala di ñëw sax ci Abdoulaye Wade mi lée yóbbaalewul kenn Idrissa Seck ngi nii barki dem boo Njaay dañ koo dóor ca Thiès dóor ko ca ville ba dóor ko ca commune yo yeewee askan wi day waaw yenn ci ay maires yoo xam ne ñu ngi koy ronk ni lée mel na lu leen yëngal waaye Macky Sall tamit risque la jël de ànd ak ay politiciens yoo xam ne seenu askan dañ leen a wàccu sànni leen fële topp ñu leen ndax seen wàllu mbong loog muus lu te gis nga Abdou Diouf day 2000 waaw mook Abdoulaye Wade mi lée 2012 mais ku ci nekk dund nga lu mel nii jël ay transhumants moom gars yi dañ lay bañ sax dañ lay jéppi waale critique yéene kaa ne Idrissa Seck moom na ko leer ne élection député yi lée mooy sànni tàccoom de Dakar Times ne moom Idrissa Seck day waaw ma ngay faram-fàccewaat nag lan mooy bëgg sam réew di wàllum patriotisme parce que ndaamal Kajoor nee na gaal gi booree suux fa la ñuy xam ku bëgg sa réew jug takku loolee ma ci dugal l'info yéene kaa ne Idrissa Seck day waaw dem dem ci Macky Sall mi lée ma ngay tuumal de waaye te ma ngay expliquer lan moo ko dugal ci kii di Macky Sall laast audience bi nga xam ne na doon na dox ci diggante waa Thiès yooyee waa Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall waaw pataas bu tàng ba day investiture yi Macky Sall da koo jël te ko ci loxol Idrissa Seck laa la wax waaw waaye Lamine Ngom mi nga xam ne da doon wax ci turu xale yi waaw nee na am na ay responsable yoo xam ne Benno ca Thiès seen intérêt rek seen image rek Mbaye Dione maire Ngoundiane waaw nee na li ko jaaxal day am
am na ay responsable Benno Bokk Yaakaar région wu Thiès nee na ñoo indi nañu 25 000 parrainage ci ay parrain waaw teew sa bureau de vote sax mënoo koo gañe loolu nag doyul waar alerte yéene kaay ne en tout cas Habib Niang day waaw Macky Sall recevoir na ko ba pare daal di koy tagg na ca biir palais ba Ablaye Dieye siggi jot na ca Thiès waaw nee na moom mës na génn Benno Bokk Yaakaar ci laas Le Quotidien yéene kaay ne waaye auto politique yi day suba ci alxames gi lay la ñuy daje ca ministère intérieur lañ fay waxtaanee nag lenn la wàllum parrainage gi lée dañoo fas yéene tirage de waaw xam nga élection présidentielle ba dañ ne woon Mimi Touré fa jiitu Malick Gakou ne déedéet ba tax ñu daal di ko fay caxat-caxatee indi fekkoon am coow loolee nag la ñuy bañ moo tax bi yoon nee nañ dañ koy tiiree xanaa fii set la Maguette Sène maire Malicounda nekk DG wu ko ci leen fa yéene kaay waaw nee na opposition bi daal la ma leen di woo ñuy delloo seen xel ca yàlla ngir élection député yi lée mën a jaar ci yoon mën a jaar ci jàmm ak salaam Thierno Bocoum day ci les éco yéene kaay waaw nee na seen coalition bi lée Aar Sénégal du ñu attaqué kenn de waaye nag dañuy défendre intérêt national réew mi nee na te gis nga seen coalition bi lée day dem ba élection présidentielle ba laa wax te dàquñ nag organiser ay première seen biir Thierno Bocoum ne lii nag li ko indi mooy am mar waxtaan bu juboo mootu mu ranke ci réew mi ak opposition bi de moo jur lii 24 heures yéene kaay ne waaye jam ñaajo gi lée la fay xew nii lan la ab ay milliards ngir fay ay société privée ci lu jëm nag ci wàllum sphère ministériel yooyee ak yeneen i bagaas sax Yérim Sow Madani Tall ñii de ñooy bénéficiaires yi ngandi laa la wax ci empreinte islamique boobee nga xam ne 330 milliards la Mamadou Lamine Diallo ne dara ay xaritu Macky Sall rek mbirum ger yaama neex point Adama Gaye waaw nee na Macky Sall daal ak ay pion ku mel ni Aminata Ñaan Madani Tall ñaar ñooñee nga xam ne nag nekkaloon nañ Sénégal kon ca banque mondiale ñoo ñooy peut-être noowu Macky Sall le témoin yéene kaay ne poste day danañu ko jébal boromam de dee na te dañ koy suul parce que Macky Sall ci boppam nee na entreprise boo xam ne am na lu tolloo juróomi junni ci ay employé loolee nan lañ koy sobee Macky Sall de bu ci amul saafara moom xaw ma ku ci am saafara mënul ne mënuñu koo sobee de entreprise boo xam ne yoreel na état bi lu tolloo téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ci ay milliards Macky Sall nee na mënuñoo fay bor boobee parce que ñu ci gën a bëree bëri mais du ñuy liggéey si ci lu jëm nag ci wàllum ña doon liggéey ca Air Afrique waaw nguur gi day dana génnee ñeenti milliards ak téeméeri millions ci semaine bii di ñëw alerte yéene kaay ne Ndakaaru Njaay Jël Joob Rufisque Thiès ak Louga waaw danañ toog ñaari fanu yàlla yoo xam ne du ñu am ndox allahu akbar libération yéene kaay ne coowal soxna soosé nga xam ne dañ koo fekk mu dee ca Tivaouane Peulh waaw toll ci juróom benn fukki at day Mariam Waar dañu koo takk de ba nuppi xot ko ndekete waa Medina Gounass la ña nga xam ne ndox mee leen fi jëlee woon inondation yi ñu yóbbu leen ca Tivaouane Peulh la bokk gendarmerie nga ca waaye Mor Diagne mi lée beneen xale boo xam ne tam xaritam moo ko rey toll ci fukki at ak juróom te sa yére ko te nii la mel nee la mel loolee moo leen boole xale bi jam ko dem naa ca football ba stade yéene kaay ne tey Real Madrid day digganteem ak Manchester City tey la démb nag Sadio Mané daan na Boulaye Dia Liverpool moo gagné Villarreal dem naa ca lamb ja suñu lamb ne manager Modou Lo day Modou Lo waaw nee na cachet bi gën a ngand 140 millions la yéene kaay gi ne Tyson ak Balla Gaye 2 waaw ñaari super staru lamb jaa ngi ni la de lamb ji dee léegi doy na waar waaye lamb ji dee ak lu mu doy waar Macky Sall na xam ne politique du métier suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree sama waa ji mën a la tëjal